xana xamone yonent bi terena goor di jël loxom diko tecc loxo jigen ju ko haram dafa ni li an yutana ahadukum bi mihyatin min hadidin khairun lahu min ayyamasa jil dahu jil abra jil damratin tahruhum neena su fekkontum dañu jël weñ gu toll nebbik diko daj ci sen bop bi bu mi feul ci suuf mo gën ci en kam bugal mi len di xadi jël sen loxo diko tecc ci loxo jigen ju len haram Sonokumba, yang ci yor yor bi ma ngi ñew egg feulé ci grand place parce que man ak ñom mars dañu am waxtaan buñu wara waxtaan xamna inshallah bu ci kanam ba non ala jini waxna la ba tay ni la ñi yoruma len di len jox dépasse bo len di dundalé ay ponkol yu toll ni wara mëna ub lamb tedd ci biir kër gi ban la mo jox ni 10h25 Mais n'est que la distance va se mettre entre nous et qu'on va se perdre. Maman, ça me dit voilà, beaucoup de ligue. Fille, quoi, ligue, tu vis quel qui? C'est Tchangiambola. Bougez ou le mettre. Quoi, ça les boulines, hein? Digue, tu sais ma cabla. Ça les boulines, les indiques, bir négri. Tu sais ma digue là. Les magasins n'ont carré à l'homme, mais là, la chasse à l'eau pour me faire tête. Gala, la diable. Bulul dara sax warna liggey jeriñ bopam bala sax muy jeri tay yow doma dimbali ma ñu dugg ci mama meeta mu fa yoni ni xana bu ñank jeb la am def ko sam tan jeb nañu billahi wallahi da xamoss dara sax mam bass mo de ci neek ba mu am fa ñaari fan ñu diko wër ubi neek ba fekk mu de ba wo ko mu mel lu wayo ndax yag nañ mané da nga ay gaaf anki def fon salu soir bi nga ma netali ni nga mako waxe nonu la ko xamé won yow lay wax ni si ku lako wax ak foko dege sama cheikh sa mon ko wax cheikh sa man wax ma deug sa dena bañu waccel ko kamil ñaari at ci ren gëna ma cheikh sa wax ma leneen way defal cheikh sa deewul yow loy wax ni cheikh sa defal ça va quoi? Ça va. Ya ngi bax. En tout cas, tita gnu dem.
di mom buñu ko defati mais bon je savais que suma la waxone cheikh sa mi ngi dindou do ko gem parce que yombul gem aussi quoi te réaction bi nga amé dembay lacc ton bañ mu choqué la preuve ané que lolu nga def yalla nak li ci sama loxol ko jaralé ndax tay bu nekul won man faté ngeen ko bu yagg ñu sant yalla ndax tay mi ngi ni sawet ndax bima koy fekk ci plage bi mais lan mo la jaral ni bro do dund bu may dund ni dié wouté ko sax momo gën na tok fi di ko netal man kader la tud nan nga tud man cheikh sa la tud prêt buy bu tejul do am jariñ ta ko xamul sa febat mënu la dimbali lan mo lay metti lan la tu peux me faire confiance nga kader nga limay dund ni dama newon mindeef duko di duko yeg bok mais dina la ko wax tay nga comprendre diga sam papa bima djuf dina teudde sama rak lan si kader da dan teudde sama rak beus beuset ma si tek sama beut te munuma si dara te lol lepp metiuma ba nga dem na beut eumbal ko mu je yak bir bi mena fa li nga bëgg def ni faju nakar yi ngay dund wala mit yi ngay dund li du mopay faj da nga yok sa bop ay cion kasse leg ñing fi bayyi dans tout ça gis nga kader no waxuma la lepp sa sama xarit bayma parce que dem nañ ba japp ne complice ak pa bi or ko lolu amul lepp lu am ci arni dañ koy muñ ndax inna allah ma sabirin yalla mi ngi and ak ñi muñ tay gur yalla nga bu la ñepp baye ndax fokk ni complice nga war nga taxaw deugal sa bop wone ni yow li do ci dara xex ko parce que injustice la mais li nga bëgg def ni dala yok ciona rek mais fajul dara xamna ni fi du waxu kay amul problème dina la yobbu sama keur fofu di fa meuna nek buñ agge li lepp duñ ko waxtane meuna ne leg bu mu fi nek ba moment bi c'est grâce à toi sant yalla deug yalla yow mo amul sa fay quoi mais juste lene rek la bëggono ñaan moy sama family lik entouré yépp bu ma sañon kenn duma tek bët nga neubuma quoi bëggo ñu gis la ko non non soxla guma ko légui bu joté rek dina la ko avertir si tu le dis ci dal bi ci souf fofu mën nga fa nek bon instant bi kenn nek fa mais lepp lo soxla amna fa graw xamna ni fofu mom bo fa nek interpol sa wala sédd la gis lolu as bëggon la jusqu'à jour bo décidé pour ñu gis la am lu problème jena de toute façon yow lo bëgg rek wax ko ñu def ko c'est ça je savais que je pourrais compter sur toi ki mo fait am jé lolu tax waxuma la won dara
parce que mom moko beugé won non man ci djégal bu baax jere jeuf kader ñako bok ndax ya tax ñakuma frère tay ki jappé mako kuma bokal bay mak mom ño bok ndey ak bay ta mën na li taxone mu dem di xaru non dara waralu ko won luddul man ndax dund gi ma don dund moko neexul won mo taxone mu bëggona def lool mang la ci sante nak dila gëreem bu baax jërëjëf mon solo vous êtes ma famille ya sama bokku nga mu jàna ñaan na ak yow ñoo bokku benn dret c'est le même sang qui coule dans nos veines mënu mëna bañal dara ñaan yow muy banex muy naqal lu munti do dama koy seddo ak yow comme niñ ko waxé rek ma ngi yow ñoo bokk nday ak bay dila rassurer tamit am ko waju bax inshallah té ko sofu ki loxo inshallah ñu ngi nak dossen collection bokk dara ñu bu génné ma ci ha wala wala ma sen dret quoi ñu ngi ci alhamdulillah yow depuis bi la kadé défé lim la def lekatulo nanatulo fuñ la fekk yaangi joy gudd yaangi joy beccé dégg na sax nangotulo liggéey li lan mok fi jaar ndax kadé dong dafa nek goor ci aduna bi timam ñaatu goor ñoro tok ngir bëgg sey ak yow kader bu la defé jëf ji mu la def waru lo mëna defé ni nga def xari deug la bëgg na kader ci sama xol waye mbëgël taxut ma joy dé yaakar bu tass mo tax ma joy na xadi kader dañ na lu nekk ci mom kader tek na ko amul liggéey ma fexé outal ko liggéey kader fekk na nga ci ay situation yu metti ma fexé ba génn ko ci man waxuma lol sax man ñakuma kuma seyel ndax fi ñaata borom alal ño fi ñew ñaata directeur de société ño fi ñew ñaata modou modou ño fi ñew ñoo ñepp man lañ doon seyel ma boole ñoo ñepp rejeté leen ngir jëmmi kader kon bu demé ba tay ji kader may xalal bëss prophète suñu digënté may xalal jour ñew mu tak ma mu koy xey rek amul awma luddul mu ne ma damay tak benen jigen budul yow xal bu fekke man gor la war na ma metti bu fekke man gor la war na ma soñu bu bëgge digg deug rek amna déception bu reuy xal amna luma metti trop wax nga deug sax ndax kum doonon yow di yaw kader ak ling ko lebal yeb munona la fayé lene luddul ni waye fu goor gu bon nek goor gu baxal ci wetam ma xam nga la laye digal nga sangu japp ba set julli tala sa loxoy yalla warala la goor gu bax xadi ta nga baye sa yi ngay def bu beugé deg deug amna déception bu paré ci goor man geuma ni ci aduna dina sey ak benen goor ndaxati goor kuma jakarlo kadé rek lay gis da damay fogg ni ma kadé def nonu nga may def kon man amatuma confiance ci goor xadi man sourna goor timam bes bes bi la rek waye leppay jeex dafa fekk ni dajna lu la bet mën la
té fimné ni kèn mënu la wax du dugg sa bop sigil xol ba xam nga luma bëgg nga juk sang so sa yéré ñu and dem plage doxantu ci ndax nga soulager wu ndax yow ak ni nga mel kula bayé ni di nga sank sa bop jugal C'est dépassé. On est au 21e siècle. Tu dis ndaw am ko lu gën la def way ñak taxul nga bon. Kade continue. Continue nak té nga sourire ci yow om li dina ko sinap. Aduna yëm dégg né sama gor amul ndaw. La ilaha illallah kade nga ni may ma sama jamm dama né nga sourire ci na wax may gis waxal mi ngi ni wa ko ni ñew leen dama koy sinap estatico instagram ko twitter ko fuma def ni bu facebook ko whatsapp ko sama ko rat amul ndaw be dawo ka den amul ndaw wa ko digeen amay degg lepp lu sama wax menak li betuma ci mom na xamone na ni li lepp dina ñew prepare wu na aussi li waro lo metti fi man ma la fi indi da musuma la def wala mo wax la lu metti kon bu joge ci kenen war nga ko muñ rawati na sama yaay ndax sa yaay la fi bio bo nga préparé wu ta xamni di nga dégg lu nekk waye ma nglay ñaan ngir yalla lepp lo mën ti dégg té joggé wul ci sama lamagne mom la def dara na melni ay tag ci yow man dégg na lu nekk té musuma la ko won sama kanam wala ci sama bëtt bé bëgguma la gis kay joy lumay gëna metti sama aduna
moy may gisse rangol suma señon chaque fois damay ratane sama aduna du neex c'est ça que je veux que tu sois forte may liguey dila fi baye ngay joy lolou duma gënal dama bëgg à chaque fois suma nekké fu may liguey sama xel dal ma liguey tranquillement ñibi ci wat fekk la ci jàm promets le moi que ni lepp lu la waxati du la metti s'il te plaît ma de ben djotté ok buguma la gissit ngay joy dé soy joy da ngay ñaw ah li la bëgg ngay sourire allez Cima? Yangi dong. Wow. Ayo jekal lu de. Dah mesti lu. Iki be kawan baik baik dosier nih, kita dosier. Degra. Pasan tu bah. Amen. Mifa. Amin sejam. Alhamdulillah. Cima, temenan sama tangki ya aku orang. Ah. Ali dulu. Dengi dulu di France. Admitted. Bisa lagi bingga jel, tiga kali aku tayap, yang nanyku. Waye len rek la lay xamal moy lo am ben ci metit ak souffrance man ak sama yaa am nañ lu ko raw tia li nga wax yeb deug la waye sama kader daf ma trahir daf ma wor kader mo nek nga xamantene mo doon tok dima tektal nama suñu jour reception nama jour biñu tak suñu mariage dal ma jour bi nga xamantene mom la rêvé lamb la da sama ginnaw kaddu yoy la ma dan wax ana mu tay ji benen jigen moy jall ci ginnaw kadet ak lima ko defal yep lima féré ci mom yep fiñu jaar yep fi nga jaar ak kader yep jaru wax ndax lepp fi lañu fekk te faata xaju fi té sax man su fekkonté ni jigen bu ko jar la la jëndé sax mo mëna wax waye dafa fekk ben taxawalu kat ko xamanté ni goro gor mu neul assalamu alaykum yaq bopam ba ken xamul lu muy ndrol koku la kader jël indi ni gis nga goudi biñi mu ku jigen koku muy seysi dara bañ ko lalalon mu nek dara bu yextal biñ xeyé ben tâche andu ci loy wax ni chat manam soma déggé xalé bi andut ak ndaw té ñun loolu mësuñu ko xam suñu biir fami lén nak la lay wax moy yow tok nga fa nga wara tok mel nga na nga wara mel kon su fekkenté ni ñun ñoo lay jël indi la ci biir kër gi nga sey sax dinañ ko def ndax mel nga na nga wara mel comme ni ma la ko waxé té fess nga del foy wo sa bop tok nga fa nga wara tok kon suma la xene yow yaay ki ñew ci kër gi rek war nga ma gëm ciat li nga wax yeb deug la gis nga tay ni bu aduna doon tourné ba kader ñu naan damay jël ki soxna dina sey ak mom de gis sa jëm ji gis sa jëm yaay ndax xawma numa leni def waye kader suñu digënté kolte muntu fa am reception dugu na fa ba pare deug la mën na ni da nga mer rek mais man xamna la bu baax te xamna tamit li nek sa xol bi te xamna ni kader mo ci de te yow li nga defal kader su fekkon kader nga ko defal sax rek ñu mëna xaw mais tay ji xol setanoo ñu ben ñoon len rek nak la lay denk moy man su fekkenteene ndey fatou dina dess ci bir keur gi
lu suñu askan raxo man mako nal te suma la ko waxe war nga ma gëm len nak la lay ñaan muy nga sangu ba set delu ci li nga nekkon te xamni yow yaay ki daagu ci bir kër gi suma la ko waxe rek war nga ma gëm kader yow yaay ki jall ci ginnaw tima deglu mo wa sali sali no melni man xamewuma la won sax ak sa tanki poussière yi lan la man jaxle rek bu suba ma ngi tudd ci mbedd bi bu tayé ma ngi ci marché bi ma ngi sey sax fuma jot tat ndax awma fuma dem té gisuma kenn ko ma dimbali ndax sama yaay dem na Maroc sama papa gi ni ñu tej ko 10 ans de prison Cheikh Sarr ñu ni nak Cheikh Sarr de na massa li ngay dund ni de metti na waye sali ñewon na seen kër am lu fa waxtaan ak sa yaay ma ngi dem de waye nala leer na ni deretu bok du moy mu magu borom moy yo xana boba day fekk bitik yi tej su boba ma wut sama bitene bu doy pompe ko ba mu set gas dal koy sul yaam na fekk ngam ko tangu doy xana day fekk bitik yi tej ne bo yore sa xaas bi dom bitik bo feug ñoo bil la yow da nga tuddi ci wax ma deug yow bis bu nek sa jeuf fi lamay fekk wa sa yaay tay ndax amna wutene bu ko doy Sali njabotu tay ji geejju la rek da ngay wer rek waye bu xam kan moy weri fimu tol ni nak len dong mo fi seuf moy nga dem sa keur badjan nga nek fa sa keur badjan wa mo keur badjan dem fa dina ma tiss de eh amu legui comme demé na non sa tank ak sama tank ba sa keur badjo mam lu mo wax ni massa tay mom dama ne bala may teudat ci la fuma jaar na le non la la may won ma la do fuf sax sa va wa nagam nak may ni rek wa ma de man nga dama jaaxa ndax man yaakarul na le so mudé sa dom ba mu sey ci jam rek nga wara nek tay yow ni ma la gisé sa kanam bi dafa beli wul ben ñu yoon lu xew ba jam Fatia yow da xam nga mom bu baax mun na ndey fatou mu sey de waye dafa fekk ni ku ndubin ray sama bu sene nu ñu rek daw Fatia jour biñ fi jotté ci yaar mbay dafa am baat boko wax parce que da nga ne mbay mare ni mo la xamul waye man xamna la da xalé ci mbeddi sax da ngi leni rasatu ma yor sama dombu jigen nak ci biir kër gi fim ton ni ndolé mi ma yor ci biir kër gi yakarna né buma démé sax li dal ndey faat dal ko sama fit du togul ben yoon ndax wolotuma ben goor jufa ñoko bay li nga wax deug gu wër la waye da nga wara xamne xulo lo jekku sa morom rek wax ko
gis nga mbaay mi ngay wax xamal lu moko dara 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 lerna yalla daf ma xass rek ma xass ko waye nak li nga wax deug gu wer la ndax ku nobin ray sama bo gisse luñu da ngay daw waxet te da nga yott dombu jigen te goru legi si neexu ño watal benn yoon fagaru rek mom dam sama xel dem waye nak mari nday faat baye am koy deg nday faat dem demaguma fa demago fa waye yow nan ngay mouré sa do mu sey demo xol limu toge demo fa setti ko lolou mune la da nga wara dem xol sa do nga faat bu ñu fiñ faal suñ la maye bu mouri nga sey fi ngay sey buñ fa bari tank ndax xam nga lan lañuy ragal bari fa ay tank seyem yëngu wara dara am fa ñu ne yow yaaji ya tax jamm rek ay umbe motax mané na ko fa bay rek mu tok sey da ci kanam li nga wax kessa la waye dara deug bu wër la li wané na né yaangi sey lo sa doom te sey rek nga xam sey bi nga xam nak fim toll ni mom ngay sey lo sa doom waye nak yagul ndax xam na né fim toll ni leg mu forci tank man motax mané na tok rek bu forcé tank lu ci mën di am rek dinañ koy dañ koy nakoy ñaanal jamm ak salam rek baxna jeexna man nak ma ngi ñew dem ba mu togaay yow ma fa da nga xaar ay ma yow baye ma ñew dem ay do xaar ay dama ne won tay bala may tudd ci la fuma jaar gis la baye ma ñew dem ah dede yow kay da nga do fu xasse rek nak baye rek ma ñew do to xaar sa xarit lan baye do ko deg baye kay baye rek ma dem do ko ko xaar de ki yow ano nga tuddu ba dara jottu la yow mi to sax man na papa ndé way sa di man sa papa la yow Omar Sarr sax do ko dégg sama gemmi yow ko so la lay wax papa ya pot yow ya yes kon yow rumeur bi daw ni yépp nakat yow ya ko wara yow ya tax xajutuñu ci koñ bi yow ya yes nga jël sa doom bi nga jur sa benn gañu suba goudi nga dik def sa def ci bon gi yow ya tax sama ya xaj tu sukoñ bi waw yow ya tax xaj tu sukoñ bi ani sama ya mi ngi ni dem na morok ana cheikh sar mi ngi ni dem na xaraju na ci geej ba ta bakkan bobu yow mi yow ya ka ray yow ya ka ray man nak man xajutuma ci koñ bi ndax yow da nga jël suñu askan da nga telimal suñu askan yow da nga yak suñu fami ndax yow ndey fatou nga yak waaw ndax man ma ngi ni ma gëna jek ndey fatou ma ko gëna saf jigen dedet ndax soma yamon li nga def ndey fatou man nga koy def yow ko man suma mënon duddu wat nekkat li bu toy xet dina ko def ndax teretu bay bi di daw sama yaram yow do nitu dara bon ba beugé dé bal ma ak eh man duma wax bal ma ak bal ma ak bu ma wax bal ma ak do ko ndax da nga wara bal ak yalla suñu borom bi nga wara ba dama djum rek ndax yow xam nga kan nga toy yalla nga toy bu ma wax bal ma ak bu ma ko waxati eh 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 Madame San, tu as 5 minutes. Garde bi da togn na ma. Mère buna man Madame Sané. Madame Sané. Sané sama tank yi. Bu tank lu dul nga djegal ma may ma sama baat. Lolo ma fi indi.
man fu tolni gisseuma kenn ku dul yow yaakar na ni nit bu sa borom keur nekké ci ay tolof tolof dang ko wara taxaw mais pa ngay réagir ak ñi ak man hmm dego li ngay wax ni waxuma ko dama bëgg nga may ma sama baat te yow sali samay ñaari fukki at ak ben day doga mat ni samay 28 ans xalé bu ndaw di xaar kuy tuddu 10 ans ci prison di la xaar xalaatuma ko ci aduna te gis nga sey du lekkat nan kasse parfois damay soxla sama bop te du yow mi tudd kasso yow yaama koy jox asi sentu mo won li ci yow def man fi ma nek ni dama yaakaaron yaama fi war man dima fek dima defal ndax ginaaw yalla fi tay bu ma fi toge yow am nga ci part de responsabilité laaj ma na luma ci tega ko ci tek mu bëgg nga may ma 250000 ta xam nga magalé du lu ndaw ta wax deug yalla jigen bu ne sak la am bëgg na suma démé té en plus ñun xam nga né yow xam nga né bu baax suñu fami dañoo bëgg lu reuy xam na lu reuy rek lañ bëgg té bëgguma fa dem ñu may xéeb tamit bëgg na def tamit lo xamantane xéew bi bu jéxé dañu naan madam sani mi nit la wala du nit nak samay dégagement ak sama délégation bima fa neure indi oh da nga bëgg adina lu la bëgg nga défaral ma pa ben problème dina la jox 250000 francs na la jox 250000 ah contane na da faté ni yay madame sani kon match bi tass na mi ngi fi kay fulaat té ya ko mom amul ben problème bul ma sosal sen yi ngeen di def li ngeen di def ci mbedd bi bañu tejj len kasso ngeen koy bëgg jim sen jabari bul ma sosal man waxuma la lenn lo xamantene wala ma def lolo lo xamantene indi na la fi nga tok bul ma sosal waxna la ko nak mais yow gis nga xam nga yow ba do la nga mais yow yow ya ñew ne ma dañ la magalé bi nga ñewé ne ma dañ la magalé bi may ñaan 250000 francs o mako ci la xey yalla def ma dal ci coup bobu non ah ñu fay ma ci 300000 francs ma yëgëti 250000 jox lako nga dem ci sa xew bi def ci lula neex torof torof yi fekk ma ci tay ma wax nga jakarlo man nan ma nga yitt waro ma ki ni yow ba do la deug nga yow deggo li ma la yow lepp lo mo mën ti lo mo mësa defaral man gisuma ko lepp lo mo mën ti defal man gisuma ko li ma la wax ay may ma ba may ma sama ba goor deug day maye baat goor deug buñ la né may ma sama baat waro xaar 5 minutes wala 10 minutes may ma sama té la la xamal lén nak ngay dégg avant nga mi dugay dugg ci man amul na yeneen goor yi ma bëgg di top sama ginnaw mais xoluma lén ma top la yow naka ta yow goor bu bon nga assassin di ray doomu jangour yi yow li nga yow ya yes ñepp légué na yow yow ya yes ñepp yow biñ lay top bobu gisoo lén man nga gis xana tay yow tay nga meuna jakarlo man dima wax lol non bima nekké ci ay torof torof té yow luma dal yow yama ko yobé yow ndax sa bëgg xaaliss han fo tourner 250000 francs 300000 francs dañ ma ndayalé dañ ma bayalé lu nekk mais yow yow yaay ba do la bat ngay ñaan ba nga xamé né mëno lol da ba won tak bat ngay ñaan ci mom la lay ñaan bat ngay ñaan so gisé gouro yeyal waaw kay alhamdullilah
gis nga goor bu baax bu ma bëgg respecté ma tek ma sama place budul assassin budul ray nit mom lay jall ci digg ginnam nak seyel ko xolam di neex sama xol di neex xelam di nal kon xana neex na nekkal ci jaar baaro la nga do nan la sa jëkër mëna nekké prison nga sol sol bu bon bi nan dang koy sét ci diko ñaan baat man bi wa teulé gis la sax dama rouge tay nga nan ma frère wala ay boy deng nga luma la wax ok mais dama commencer raw de mais ya ma gëna rew yow tay war nga taxaw fi di mo wax ay affaireu commencer raw wala ay commencer changer kader faté xaju fi yow lan la le tima jiw lan la ma tima jiwul nit ñi jikko suñu mbay ji ci bir tay ji astour bi nga am digu titolo sax lepp tima la eh lolu sa yoon nek sama yoon ak amo loy def duko jëndel lu ben taxawalu kat ko xamantene dafa passer passer yi bokam ba taxaw ma taxaw ma lay nok edal tan ma ngi do kadé kadé li ko fi jaar xam nga ko eh teggil sa loxo ci mbagam bi teggil yow ya ñak fayda yow sa rek ji ngay defanteer sa yu xat ngay melni ku jaar ta ngom tay bass mu daggal la rek tay bass bu ne mu dox la ngay dem ak mom yaq nga nak top sa jabar di bon di xam nga lan la bëgg nga xam ko ki du sa morom du sa mapando ah da nga tok ba mag ne leng nak saxibe jaw ngay tendance rek di xex ak sa rek lu musta am yow kader yow dom lu la dal ba yow kader lu la ñamal lu ñamal lu sa morom ba ngay mbappi ma bekk rapi rapi ki motax ngay dosa rek yow da nga ñu irima pour tass sama keur du wuti nga ci wuy be bandi be sula be kacapan be eh xam tiagala eh sa discours dang koy deglu ba mu jeex virgule do ko ci bay ñew tay la la koy leral ba mu mat way nak do am jël nday jikko ko bañ sa nday bon ki nday mo nekkon me lal lal ñaat 200 300 xalé ci mom lañu jang yeek pour nga deg deug kon ki munta bax kon ki tiagala wuyu be band bi way sa ba keur gi tuuti nga ci tass ko li ngay bon tay yees yow lal la ya ñak ku jom way nak ni nga mëna mel ndax sa morom yi ñu tak yeb bu ñu tedde ba guddi bu ñu yewoo ñu talal service zero fa tombe bu rouge bay falaat nit ñi contane waye yow na xolal yow do zero faute mama ndax yow ñepp nga amé crédit ndax yow doom da nga né wolu ba paré tek ci wéx tal da yow jallal fulé jallal ndar ñak jomé ñak fulla ñak fayda tim dabal dina bax eh jallal ci bir ci dess ñu tiay bay la ñu ñak fayda ñi melni ay camion rebeuk jallal bi sama sœur mom di ko gënë dégité tim eh xam ci lepp lu def wax bu mu la metti tank jurewu degewu ko sama lamagne dedi le man ma la fa andi way way do la metti ndax yena yam woy soulaar yi dealer yi yam ngeen agresseur sama tane rek ay violeur deug la da nga fof ci tank waye man de bi ma wowe li nga wax daf ma jaaxal torop tax da nga ne da nga ma soxla man ak sa tan fatou ak sa papa mbay sa papa mbay nak mom bimu demé lambay outil la ñaan bu légui ñewu ba man a ya jam la deug la man ma la waxone dama la soxla won waye sey bi ngeen defal mu nek sama wër way sama japon ko yit xol na bu xol way du sama wër way ndax yaay sonu na suñu keur trop sama goro bi amul lu ma dul yak
wax bu ñaaw bo xalaat daf ma koy wax dem la banama ciagala damay taxawalu dama yaq sama bop façon wax bu ñaaw bo xalaat rek daf ma koy yaq sama der bi dem banama sax jigen bu amul ndaw du daagu sama kër wa mom bi wax lol lepp karul mom kader mom lan la ci wax kader waxu ci lim ma wax dal moy bu moko dege fenen bu ma metti tank degumako ci la meñ alhamdullahi rabbil alamin ndey fatou biñ lay mur pour nga dem sey lañ na wax pour nga muñ ben sey neexul bu sey neexol kon boy dem ken dula yabe nan na nga muñ sogoro bi nak dafa xamul rek waye yaw taxawal wo ba yak sa bop te do nit ku bon dafa xamul nak ñun luñu xam bu xamul ñun luñu xam bu la yeeramatu dula xalab mukk jappé ko xamul rek te nga muñ waye yaay man lima ci jaaxal moy kader da am keneen kum doon gennal ko xamne mom la wor takma da sama gorob koku la bëgg mu daagu ci kër gi gis nga day faatu kader ki mi bëggantel ak kum du doon bëggantel sa yoon neeku ci bu ko sax lijeenti togal nga sey sey ndax dañ la mu neela demal nga sey kon togal nga sey nga gérer fi da yomb lepp metti goor ñi sa buñ taxagul ku ne lañuy doxé wax ke dañu la bëgg ba tak la muñe rek yaay boy nepp dina bax lool xalaatam la rek way du xalaatu ko def comme non ngeen ko gis yalla baxna dina bax de ndey faat nga bal ma de gis nga sama ñom yaay ak sama tante mi limu wax man anduma ci tay anduma ci sama gis nga yow do jam nit nga li nga jotta dundu dafa doy yow fimne ni li nga dundu ak li nga japp ni ban mo ci bax yow da nga dawlu xassa dug ci bir tiay muye do jam gis nga bu da won ma yow sey bi dang koy tass wa ñu ni yow bi yow ki lu ko dal yow jona yu nga jox yow la ci sey yow ci sey nga tekke fi ñu tekke sey ba nga na ko tass yow ki mo lay ti yow yow ñala ñu ba ñala ci wala ba ma say mu jeen yow ki min dina genn de waye sama wax bi ngeen ni xép mi bu suba di ngeen ci ñëwaat yow nak mi séra dal yi wallahi ki mo ko japp ki ni mo ko tam ki rek tax wolu ma xañ bay ki yow del wax jaam dit yow jaam yow mi du dogu bo ba ki da yaru deglu bu ko sakal xala la nak dama gul fen yow mo xam nga lan la togal nga sey nga géré gis nga fi lepp lu fi metti dina ma sa neex te ma la ko wax dina neex de yaay dina neex baxna dina def li ngeen wax dajal biñu dajale ni waxtan ma waxtanu jamm la waxtanu jamm la wa comme waxal ba ndax cheikh sa ñaari atangi ni gisunu ko degguñu ko xamuñu ci lu mu nek ba ñi ngoy saraxal ak waccir kaami ay waxam nak mo taxon mo wola tay yow da xamna sa xel rek mo nek sa xel ndax c'est ça deug la de ma mom ñoo bokk ndey ak bay mais dafa melni yow la bokk ndey ak bay ndax mo su won bëgg nga xif wala nga mar ba tamit bu su won bëgg tamit lu la nakkar wala lu lay metti bu dé sarax bi la anniversaire lé mu ñëw xamna tamit so bëne dafa am lo ci def nga def ci rek nga def ko rek man mom sax lu sax nga dima ko yëgal wala nga dima ko wax lu ci war rek so amé lay def rek defal Cheikh sa anniversaire am ñewul ñewugul wajigu sax ta nekul lol la lay doye kon la nga lay doye Cheikh sa mi ñu ñak gis li tollu ci ñaari at bañu dafa dé Cheikh sa déwul mi ngi dund yow lan nga may wax ni yow sa sey bi mba dang ci jëlëb ab daf Kader sa jabar la may wax ni amen
deglu ko rek mu expliquer la sali daf mu jinn jappuma limay wax dama ko xam bu baax dama ne la cheikh sar deewul mi ngi dundu kada man ki awma lumay waxam nga ki dama def nak fu mu tok ni yaram bi neexul yaw nak lay waxal yow mi di jeukaram dama bëgg ngeen wax ma lu leer ndax man do la ma toklo fi ki nan ma cheikh sar deena wala deew ci ko xamanté ba mu déglé mat na ñaari at sali ki dara jottu ko deful ci na jam peut-être nak lum lay wax neexul deug xel mu ko gëm mais cheikh sar ni dund dara jottu ko ni ci jam bu baax mais kader arrête mais kader est ce que ça va ba pare yeen cheikh sar su don dund yeen di nga tok ba heure bi ngeen di meuna beli yak sa jabar hein te heure bu wacce kamil jotté yeen dulen umpa man makay wacce kamil heure bu sarax jotté man makay saraxa te lolou yep umpu len ci ngeen bayima ci bir sali ki sa buñ ko xamé yakul mais cheikh sar li tax ñu neub leen li mi dund mom moko sakoon mën na né légui bu mu fi nekké ba moment bi c'est grâce à toi sant yalla deug yalla yow mo amul sa fay quoi mais juste lén rek la la bëggoon ñaan moy sama family li ko entouré yépp bu mu sañon kenn duma tek bët nga neubuma quoi bëggo ñu gis la ko non non soxla guma ko dégg bu joté rek dina la ko avec ci ti lay gisé dal bi ci souf fofu mën nga fa nek ba instant bi kenn nek fa mais lepp lo soxla amna graw xamna ni fofu mom bo fa nekké interpol sa wulay sédd la gis lo la bëggon jusqu'à jour bo décidé bu ñu gis la am doon ko jéna de toute façon yow lo bëgg rek wax ko ñu def ko et ça je savais que je pourrais compter sur toi qui vont faire on dit mom moko sakkon may lan kon cheikh sar man lumay dund diko souffrir kon mom mi ngi fi kon cheikh sar man luma fi nekké nakar bima nekké kon cheikh sar mi ngi fi bayima bayima man ma wét hein sali dalal munuma dal yow amo dara lo may wax c'est parce que tu n'as rien compris cheikh li lepp daf ko def pour protéger len mais cheikh sar mo raw sax sama baye ndax cheikh sar wonna mo na wonna mo meuna agnélé li man ma sonno ba bëgga dé gisuma kenn kuma dimbali sama ginaaw bla ma ka waccu kamil sax man funa lay toltala ko cheikh sar du nitu dara mo sama papa yam man nan ka lay def ak lan lay def légui bi sama cheikh sar ak ni nga melni gëmu ni mëna la won cheikh sar su fekke bu nga gis cheikh da ngay dal d'accord cheikh waaw kéré pardon sir wa cheikh sali cheikh ki yow la man la sali non cheikh ki yow la sali man la
Cheikh sax ak ma wacce la kamil wala ma defal la saraf Cheikh man tonguma nek ci aduna bi di tol talat ah kay nak Cheikh sama yay dem na sama yay dem na Maroc sama papa ngi ni ma nga sa prison ba tay te 10 ans la papa seena teud Ni par balmak. Sali, juga. Wa juga to ba pare juga. Sali. Man jappal mala dara. Sali yow sama manga. Mën na né ño bokk nday ak bay ñun ñi. Da nga xamul won rek motax ni jottona xew xew. Waye nak xamal ni jappal mala dara. Ñak xam rek ak tek ci xel xala rek jappuma motax ma lay def lu ne ci bi keur gi mais nekul luma beggon nekul tammi sama ciobere ta suma xamone ni li nga don dund suñu keur après la xam lepp mais ñak xam rek afal dina nga leub ma li musso ma def luma metti way tay def mom luma metti de han kay li duma sey and de duma dal duma sey and ak yow man li olof di wax duma ko weddi ay dere jitan jabor gi top sen ginaaw dedet man kilifa la xamna bo xamni kuma lambul tej ma lambul tej sama bop joxuma len bam dama len may bam ha sey rek la sey dañ ko dimbala mu sey xale bi ci sey lo tollu dañ ko dimbala mu sey jappale ko way diko tama diko jiñ dembe diko jiñ tiaga gorom bo buma yegg ci mom buma yegge ci mom dina xamne ndey fatou lay yak dara way ndey fatou ko gën dama ko xamal lu gën ko xamalu ba muy jago fi lañ ko fi trompé deug ñu bet ko ban ban ci tuba mu amone fi dom ba diko sul teud na ci ah kay dedet legi fami lañu def fi football lu muma la tout sax bi yow sa tapé bi dang sey yag tout sax bi football lu muma la la wax dafa mëna yak dara ndey fatou ko gën dama xet duma bok tiaga de sey am sama fami tiaga fanan na fi bi wala sat saté fanan na fi bi fiñu bok ñu ba bax wuy ma dama yegg ci mom am rek dalal bay ñu dañu bon wayo dama len may mbam li ñu def mom xale bi dafa dé son ma jël ko duggo ko ci kër famna fa lay noppolo ñu jël ko diko sonal bama yegg ci ñom fa wuy ma man buma lay wax pour ñu arranger problème bi mo tax way fa yow tam bu doxale ni ta ñu dañu bon xam nga ñun gisunu ndaj gisuma ndaj gisuma bay man yow la am sa jabba bu ñewé wax ma ta ngay nijaay akal amna droit wax la bañ ko bëgg gisé ay kilifa ñewon ñaan ci té ku na xamné né gooray mayé gooray ñaan ya fi suñu goor mané naan mané xolal gis nga faala faala sa mbukat gi dang sey yag sa mbukat gi dang sey yag ma ngay xalé ba tay talo dara durul sol sumé ko buñu waxé gay moral é courtu ko sa pay par courtu ko sa pay par courtu ko dégg may ma len bam wala yow lo na dem ra jexa kër ga nangu sama jër ba ah kay sey jër na li nonu dé ah kay nonu dé wuy ma man suma lay wax pour nga dem dalal sa jër baat motax jëkëram kader waxuko lu bon jittewuko comme jëkëram kader defuko waxuko nak gorom la dafa xamul fal nak xam nga li ci biir dafa xamul rek bu xamone du ko wax li lepp dafa xamul te dërdë nak nit ki nak du lepp nak lañuy wax ko wone li ko jëkëram dencat ñom buñ ko yégué dinañ ko ko dencat caga bi ko yégul nak wa dafa xamul jëñ moma metti dafa xamul nak wa yo xam nga ne yo sa jël baat du caga man mi ko jur xamna ne du caga waye lu lepp lañ mëna wax ñu koy Omar Sara ñu togn rek te lepp lañ mëna wax dalal rek baxna ah mais deg na li nga wax ginaaw ñangama dina la may man dal demal gis kilifa yi ngeen waxtaan ci jek ak teranga mu xol num koy maye jamm nak day fat ko wax deug yalla sonnam gi ma buguma nak mu ci tega xale bi da son xale bi da son xale bi da de xale bu ndaw di dalu fum yaakar ni fi lay amé jamm ñu ne ko du fi sama fami amna tiaga li en naron tax ma dem na wax len fañu bok buñ ñu xamul ñun ñun xam nañ ñun kuñu doon suñu fami amul tiaga amul sacc amul woyu amul agresseur amul nankat yefi nak mom courtu que c'est paye par courtu que mais comme ñangama baxna dina tok waye nak dernier avertissement bango dernier ndaw sek ngamam yoy melni carbet gorom bob ku jigen ki lama ko xamal baxna bam fa yegg
ak bañam yu bari yoy meln ko tegg natou bañ ah kay baxna fi kan mo xo defal dara nga ni dara xew xamna na amonto concevoir man ma takala ci fratis yalla ak sunnas muhammad nek sa jëkkeur ba paré suma la soxla nga bañ c'est quoi ton problème lalla man mënuma tak jabat man suma ko soxla duma jot ci mom kade yo ya mo meuna comprendre sama comprendre kan mo me comprendre yo fuma jaar xam nga ko bu baax dara umpula ci Sama si Lila lah. Sama si. Lu xew. Yow de suma amul won lumay ragal. Lila giwil nga. Giwil. Bu mak sax. Bu mak mom ngay am ni mo tok ni. Pour man rek. Gor yengaluma. Sama morom jigen. Momay jox li ma sentir xam nga luma bëgg da ngay teud ma def li ma saf di ma sentir soit gis nga kër gi xam nga ñaata goor ñoo fi nek 10 ma bolé la ñom kenn par kenn ñuy def lu leen neex def na liñ lay def ba paré ray la sam ci mbedd bi kenn du yek xam nga luma bëgg nak ga teud ma def li ma neex ben lolou man ak yow waxon nañ ci ba paré xam nga mëno jël ben affaire mou lay traumatiser ba kagn amna yo xam tane dang koy fatir sa bop man dama bëgg nga changer sa vie nek ci benen dundu li nga passé passé na instant bi on vit le présent légui c'est quoi le problème oublie le passé viens man dama lay bëgg di soutenir mais pas ci façon yi man ak yow diñu wara dund comme couple bu normal li jotone am sa vie tu m'as tout expliqué et moi j'étais compris légui da ngay konné diko dund nga def ko sa xel bi et moi dans tout ça promets dou promets moi que da ngay faté lépp concentré sur le couple man ak yow buguma di la méré est ce que xam nga jigen bu la sa jëgë soxla nga bañ malaka yi lay rëb bu faja té guddii bobu bo ci dé safar nga jëm yow do ñu ci safar
t'inquiète. Malen wolu mom soxla won jotaay bi ci yeen yépp ndax borom kër bu tukké tiku bu yagg bu ñëwé warna saytu wat kërëm luko ca neexal ak la ka ca neex lepp mu waxtane ko ak yeen waye bu ci jëk moy aji amna lu metti trop ci yow ndax lima lay wax ni moy sa digënté ak Ndey Fatou jabaru kader ndax dama fokk ni bu kader takay jabar indi ci kër gi ndam la ci yow fierté la ci yow ndax bari na fi jek jo xamanteni ni seeni dom taluñu tak jabar ñu ngi ci mbeddi di nana ka manti yow nak bu la yalla maye nga tak nga am dom jo xamanteni xela ma ngay ci tak jabar di liggey di indi ci kër gi faté wu la kon war bako mëna sante yalla waye jël domam jël jabaram fitnal ko mayoko fumu nopaliko sax ah aji li sentuma ko won ci yow li nga def ni day sentuma ko won ci yow te buma la masana laaj keur gi nuñu def rek nga ne ma ñing ci jamm waye nak dara amu ci ah kader lama la waxon rek la lay waxa ba nga soxla jabar newon na la fulla ak fayda mo yor jabar deug la sax waccio yoon bi ndax yaangi jappale sa jabar yaang koy dolel yaang koy sutural yaangi nek ak mom ci deug waye nak na nga japp ni yaay ndayam te yaay baye fi nga tek sa tank bu ko massa teggi gor gor lu ndax sam nga ci sa jabar chat nak yow dama xamul lan mo la dama ndax da nga soppé ko ci li ngay fayé kader kader la wala ko ndax kader xaru sa dara xarul ma defal la dara lepp lu ko war ci yow mi ngi la koy defal kader dem na banena may sa papa ndax sunu bay sori kon lo soxla laaj ma bu laaj sunu papa amul lo loy fayé kader bu du retourner di sonal jabar ci gor debul la lebele teranga dagay fay teranga soma nuro man mi sa bay soma lebele ñadrum bala ma am jamm dama la fay juroomi deum Ndey Fatou yow nga cangala ma ndax fa nga wara sey yaangi fay sey ni nga wara terele sa jeuker yaang koy terele sa jeuker la la wara sa gorobu jigen yaang koy def yow kay fi nga tek sa tank bu ko tekki lo meuna gor gor rek gor gor ko ndax ëlëk yalla may la doobu barkel a roqé yow mum jere jeuf ndax lima reerum ci keur gi yeb yow ya mako xamal bama nekké bitim rew ndayam ji di ma neub soma dul won wax deug kon duma xam nekk ci keur gi ndax du kader makoy wax ta du Ndey Fatou makoy wax kon jere jeuf depi nga jugé ku ngel ñu tek la samay loxo defo fi mukk luñ lay xébé yam nga fa nga wara yam te boy genn di nga taggo té doxo dara lu ñak fayda bo nuro sa bay nuruma ni rek nga mëna bal kon yalla na yalla fay li nak mo doon samay cadeau pour mo wax len ko ciow yi sew yi am ci kër gi na dak tay kader mi soxnam ci kër gi la dëkk ci famu bi la bokk kenn mënu ko fay génné kon yalla na yalla def jamm ci yeen té li ma bëgg da ngeen mako defal sama kër bëggatuma fi ciow aji deng nga ma kader deng ma abdou ciat deng ma Ndey roxé bu baax kon yalla yalla def jamm ci yeen lol nak mo doon samay cadeau bëggatuma fi mukk deg ciow bis mo fi degate ciow dina jël nak samay responsabilité su boba xam ngeen ma bu baax baax yaay noy ku def li nga def
yaay ñep jox roccé ko la fa nga noy ko lu xeyew nekati sama kër gi lu fi xew lu fi xey rek yenn du dina États-Unis lu fi gont rek fanani États-Unis kon daaya da tejj ba ngay tejj sene yeb lo xor rek wo sa papa fen ko waye yak nga ko tax man faalew mala yow ka sa togaay bi ci kër gi yow ya xam nga di tax nga tok nga bolé di fen ba paré am li nga bëkk di ma wor di gor sama ginnaw yow non privé deug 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 moy yow yow nekati lima lé fi mala tek ak limay wax ak yow ak lima def ci sonu ci yow nekata yow roxay heure bu duggé sa neeg bi rek yaang may fenal ci sa papa yow namé wo sa bop lén mudul jank bu am jëkkeur ju bax sey namé wo ko am situation am liggéey bu bax nga namé sa bop ministre bi yor walu fen teju sa neeg bi rek lu né rek nga fen ko sa papa man faalew mala yaak mom keur di lima fi nama def moy am xam nga li nga wara def moy nga wuti jëkkeur te sey yow ya lamba sa bop nekata ñaari fan yu fi goor ñew dem manal na ki nga na ma def ma fen ma dako yow mi ya ko fen wacc la fi soko mëne bu ko yaak faalew mala limay def tuuti nga ci terem ko tante togal ya may tok la ya mo wara tok mom avec plaisir jox na nopp bu baax bi tante musuma la dépasser Nah, mau kemana sah def? Tante, tapi anu mau di yarewan ya? Dengan yang mau tay deg, subur deg. Tante, bawa orang sedang bujigin, walaman mil talk tay. Umur mau madam sayi. Di tak jinai farid tak cibir kari. Karena alu bu bah kabah, orang kata si serbi wujile. Wah enak, alhamdulillah ba nga xamanteni ci deug ga nga yaré mom la wax sam papa bamay jogé kundel di ñew da nga fat sama biir ne ma roxé ba ma wuy la ngén ma sama kër gi amul jigé man ak yaw la deug tay deug suba li nga yaré rek loolu la bay yow ku ñew li nga def mom la la yaré yow kay yow contre la nga contrer la ma lay def kay yow dama la yar ci deug bu nekkon deug ci yaw la suma defé lu dul yoon nga woma ci biir neeg bi man ak yow ak yalla jigen ak jigen nama tante ni defal ni yow ngay dugg sa neeg dima fenal yow da nga fena fena sen ba mel ko nani dom yow li tax xalé goor yi bala fi yow ci koy nalé nga yor lewet ci kaw xassaw ci biir lan la nga xew yaay limay dund ni mu metté ma bëgg sé tégaat lenen lan lañ la defati lan lañ la defati fat waxal ak man yaay hôpital la jogé ni ma sé ma xamal ma ni ma mënuma am dom lu xew lu xewal na mëno am dom ni fat é lan la lu tax mëno am dom yaay am bi sam papa yaakoon mo tax munuta ma am dom wala man fan la jëm ak Omar Sar bi wala fan la jëm ak Omar Sar ana ka di nu ma mu ñu andon ni lan la wax ka de lan la ci wax yaay ka de mu ko ci dara way xamna ni amul lu ko neex ndax tay ji ko sañol so takay jabar mu jural la dom day fat li jappale ndoglu sun borom rek la gis nga sey contrat bi sax dom da ci bokul yalla baxna amna ñu sey ba genn aduna musu ñu xam banexu dom amna ñu juddu ba genn addu musu ñu deg sax al khairi ko lepp lu yalla def rek jappal ni da ko bind sa jeb yi te nga mu ñu lako yalla suñu borom
waxu médecin kessé la mais yalla ki dogolam yalla ki dogolam lu né mën nako mën nga xé xé rek am dom metti na nak waye na nga muñ yalla bax na né day fatu muñ rek la lay wax té nga muñ rek ay ay man ma def nan kay kay ne lu ti kay muñ rek yalla bax na Je suis allé à la maison. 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 Je suis allé à la messain mom moyon nga lepp mbir yalla la rek dom mbir yalla nañ ko tek ci loxo yalla rek lolou bu ko def sax sa xel man nangu na li yalla dogal waye dama lay ñaan nga jël deuxième fois des fois jël deuxième fois pourquoi faire de ko lan be buguma la xagn banex do beug na ngay xol sa takandeer suma sañon da da tak ñaarel bu mën la amal do bénéfice aduna bénéfice nit moy nga am jabot waye jam day nangu ndax gis nga suma takon téméri jaba té yalla namul ci man am dom ala kulu hal duma ko am suko yalla namé ci man nak dina ko def té man nako jaaral ci yow ci ay kiramam yalla bur bu mag la nañ wakilu té diko ñaan rek mais ay ñaaral mom sama bop neekul sax ci lool amna ay projet yu gëna mag lool japp ci rek dama ni nga déglu ba li ngay wax limay wax bu baax nek mo lo xamni dumay wax ci ay tiaxan la dama bëgg nga tak ñaarel day fa man paréwuma pour tak ñaarel e duma jël ñaarel man lepp lo xamanteni dina ñëw ci kër gi mu dugg sama digënté ak yow duma ko nangu ay affaire wujjé yoy affaire déjà man xajul sama bop ak sama liggéey je vais pas faire ça da ci do tak ñaarel non jamais ñen dina la ko xama bo takul ñaarel ma dina genn sa kër abal kon tol na la fofu musa jele aduna am solo bon sama tanki nak xamna dina la jaxal mais tanku jamm la tanku jegalu ci lepp lu fi jota jaar ci ma man ak yow dund nañ lu nek lu neex lu naxali te lepp dañ ko sewante dara musul metti ci ñun kon donc tay li lepp bu amé bien vrai que metti nopi ko am nga pour wax yow moy wax nak tu oses ti
ñew bu fi tok sama kër yow man xawma sax luma lay wax ci mom ci do comprendre que ni sama digënté ak Ndaye Fatou so amé ndogal suñu borom la jam mënu ci dara l'homme propose je dispose xam nga luma bëgg man awma sa temps nga tok fi di wax li ak li ak la awma bëgg féké da amul fi indi nga wax ko ndax yow amon jom ndax yow bo amon jom do ñew jakarlo ak man amo rusukaay ta pas de vergogne amo rusukaay ñew taxaw fi man ak yow fiñu jaar yépp kader li mala defal yépp kader yow tay suma mel so melé ni man la c'est à cause de moi te tégg ma fi tek ak say promesse yu bari xolal waxal li ngay wax da nga juk dem man awma sa temps ko te dire rêve yoy nga amone ak promesse yoy mala don def bepp promesse buma la meun musa meun defal tay war na meuna nek tay dama ñew pour nga nek suma jabar ko ci soma deuxième fois possible kade man dul na la ko xamantene deuxième femme lay doon xam nga luma bëgg bu fekke li ngay wax amna ci yow man nekuma ñaarelu kenn bo mëne nga passé sa jabar tak ma ma nek sa aw nek sa ñaan nek sa ñettel bu ko mënul nak nga juk dem yow suma doon passé sama jabar di ng ko nang epi sax nga lal wax ci mi ngi bëgg bari djugal e kané djugal nga më xoss ba di djugal la la wax poso bayane do duggé mën nga fa génné en tout cas luma waron def nako proposé won na le mariage tay talal na le sama loxo hé sa wax mi ngi bëgg bari dor so te dé xalaat ci sama yone ko ci génné fay da bay bëggade ki dama yeb sax ki dama ma yebé defam defam yow xamu fo mu ñu hé li nga message lan la mo xaban message day def Kader vocal bi man mom mako ah d'accord kon yow ki nekkon ci réseau bi malay laaj nga may wax ni ma xam ki lu dara ki la wa gawal nak dama xif quel témoin quel témoin so ci dara rafet ma sha Allah c'est témoin ni ala neuma da ko xabe hmm ma sha Allah ay def def sa sa kala la mu ngi def ko yu mo nak xame wo sa kala la mu ngi def ko am ko xame ya ma rombon ma nek ci ay problème don la ñaan dimbal nga waron ma ci génné defoko lu di ma chantage man la ma nek ni tay ni nga yoré won sax xalaat bu ñaan ba romb ma fa dem non la ma goor bu baax jëlé défar ma ba def ma soxnaam tay ma ngi ni man la man ngay jakarlo ni kom ça va ça va
apa nih bisa nyaman deh. Comment lui? Fille de toi. Grand man ak yow ñoo bokku nday ak bay kon yow so amé sélu dëgg xam nga ni man waruma la mëna bañ té bañuma la sama yaay waxna man waxna nga gumba taxlu top jigen ju bon né na la ndé faatu baaxul guddi baaxul bëcëk lool ñëpp dañ ko xam té su fekkon ci mom rek lay am ñu mëna wax waaw mais li ndono la ci yaayam tay ji heureusement sa sama yaay fekk ko fi li tay sama ya suko su ci yemon tay lan lañ ko wax musuma xalat ni pousse bi rew ci loxo mag ni xalé makoy fo je sais pas lan lay wax sama yaay yaay nga ma sama yaay yaay ma xamul ni ci galat ak ni xola par rapport ak sama yaay amul ben souci bo ci wax so waxtan ak mom rek di ngeen djubbu man kay len rek la lay denk moy fum tolni c'est pas trop tard et mieux vaut tard que jamais lima lay denk nak moy nga daw jeli timo dama jeli ko beug nga ko beug na la xol fi ngeen jaay te man waxtan nak mom xamna ni beug na la jigen ju bax la frère len la lay conseiller mo nga jël ko te soko jëlé am soxna su gën ciaw bi do ko jar ngay nek fi di misère di xëc kul ci dikki wal dama ne so demé keur ga nang ko rajexé ndax ki baadolo bu reuy la
da nga sey ba sey fu dara jaxu togal nga tok muñ nga ba muñ fu dara jaxu may man bana adina de kade yow waxal ak man sang batay mang waxe yo faalew lan la lan mo xew eh waxal ak man timo day faatu fasena wa ki lu mi wax ni si fasena da faatu ciagala eh li nga taxawal calme toi xamna ne sang bi haram may la dox nga na Je sens que mbeugul buma yeg ci yow pareil mom nga yeg ci mom deug la kader beug na la batay mais len la lay conseiller nga def nank xamna essence bi da nga mer non samay beut moy gis lil la demone moy la Timo, li lepp obstacle bu fi amone et je sais que pour jangal ma dund la ak nan lay dund ak yow je t'aime ma famille t'aime sama yaay yow la bëgg problème ak ndey fatou c'est parce qu'elle n'était pas vierge et toi j'ai confiance en toi s'il te plaît Ok, dina ci xalat. Mais calme toi. Ok? En tout cas, je te fais confiance. Je t'aime. Wa fo jëm do tok. Mi ma tassé ci buntu bi lu fi don def hadi togal munuguma tok kader mi lan la fi don def ak lim la def yépp wa s'il te plaît togal mais expliquer togal s'il te plaît kader mi ak lim la def ci digg dekk bi yépp muy osé tégat fi tanka makoy recevoir hadi fi nga tok ni fi la kader togon légui ni da am ay problème ak femme ba fassé ko fassé kon gëm nga ko ni xadi gëm na ko parce que kader ma ak mom yag nañ ma ak mom yag nañ néna jabaram da ka tromper da am jëkkeur am far taxadi bu mu fi joggé da am kan duñ fi bayiwo néna dafa bëgg tak yomb na dé légi yow loko ah man luma koy wax instant waxaguma ko dara da am luy ñuul ci soow mi luy ñuul ci soow hadi kade bu mu fi joggé da am carte yu mu fi bayyi woon ta ñom seen famille dañu bëgg xalé bu am ndox mais lo bëgg wax fofu xana wolu wa sa bop deug la biñ dalé and yag na waye da am lo umpelé sama vie
Waye. Tay de sime ko. Wa. Dañu jangal affaire virginity. Waye lan la? Ci mama belle chère. Comme sen école. Da ngay commencer di jang affaire ndaw. Jotna nga xam deug bi. Xé ba nga nekké xalé am 6 ans dañu and sa deuk papa ñu yek ci sérét ñi mala oufé nga ra ci daanu ci samay loxo ci ma sandaw deñ wayay ñu sumu maaki ba am jëkkeer lan lay wax sama jëkkeer ak samay xarit lolu du problème ndax ba fama fekke ni yaangi am borom kër mu fekk ma ci ko souf boba dina waxtan ak sa borom kër même su fekke ma dund aduna say badjal xam nañ ko ndax fekke nañ ko ci dëkk ba wa ci mama belle chérie lol bu mu tax nga fowé sa bop dé té bu ci def tamit sa xel ndax légui doto xalé magum jëm nga Oh mala dara sax febar yi legui dañu bari est ce que deeng nga deeng na rek legui numay def en tout cas da bala dara xew waxal kader deug bi bu la geume baxna bu la geumul yalla xamna saye xamna yow xam nga Adi ñu ne day faato ñu taxaju da dafa ñew legi kër ga indi ay bagagem na kadé do ko fassé ñu bëggona xam nak lu wara fassé gi ñu ñé laajé ko bang ko laajé won na ko wax day faat da di xalé day faat bam ñewé laaju mako té wax na ma way duma sukkandiku yaangi ni maangi ni wax ma rek li xew faala may ma sa tank yi yaako mom heure bu la neex ngay jog aji yama yeug ni ginaaw yalla dessou kenn man lañ dessé may sen khalifa ndey fatou buñuy wax khalifa ma fi khalifa aji nga na yeen xamul ñun luñu doon ha ñun xam nañ ñun luñu doon ñun ay bour gewel lañ bo digge gewel da fay fekk bour gewel fekk fa gewel mbaay ay bour gewel lañ ñun aji dama la denk te xamoo luma la jox waaw gis na li sacc gëna bañ ñun mom lañu gëna bëgg moy kuñu yëp ñun gëwël kuñu yëp nak ñu xëb la taw wan nga ñu né dañ ñoy yëp yëp ñu wéssuul ngay jël sama jël baat diko jinn ciaga xala bu ndaw bu fëccagul ci neuf may ma rek way ma rek ñun nawel lañu dama né wax nawel lañu juddu dekkul fa mu jëm bu joggé la ci saan lool lay wax nawel lañu juddu kër yu sem yëp xam nañ faal wax ji sax da ka fé jaru gis na wax du ñaaw dekkul fa mu joggé akay dekkul fa mu jëm fa mu joggé la ci saano xam nga lan la yaangi ni ñoo ngi ni nday fatou la ne lu mu jotté cadé ba cadé la da ko fassé ma loolo ma taxaju nday fatou ku ko jinn ciaga yaay ciaga ku jinn nday fatou da ngay ciaga ngoy goor ngay jigen ku ko jinn ciaga ciaga nga yow kan ngay no ciaga bu goor moy xam ciaga bu jigen nga ne wër wax sa nawet bu nangu ni wert wa dina def sante yalla alhamdullilah yow xana da nga gëti am programme nga defé na dama la wo dila casting ngay mbapp ni mel ku yabbi lu dul jeex Hah? Ku ñu nekkitiw ñu la kiñu. Kété té doom da nga nam programme ak sax sax daan na dënd bi melni clavier. Dama bëgg nga ne tacc man sama kër gi kuma fi fekk da ngay tok ma déglu man may ki wax. Day faat ku ko jinn ciaga ciaga nga. Mani xolal. Ubbeen ba ka jaay rejenta ku ko fi doon fecc. Ko la. Li waral fasé gi da ngeen bëgg ak. Waaw. Tax ngeen ni teud dal ni. Tay la leen ni wax won leen tégal leen li tax ñu fasé nday faat. Tay ngeen ni mujjé ubbi seen gimi ñi ngap ngap ngeen ni melni ay xat bi zop la. Eh. Waye ki kumay wax xaj yow yeen aji koy wax kalbun yeen la wax kalbun xaj man mun leena yak sama dem li tax nday faatu dem ngeen bëgg deg tay ngeen koy deg tay ji ngeen di defar seen tubay ba ngeen di tour lox seen sank man jeeg duma yeb doomi jeeg duma yeb cham mi jeeg duma yeb ki de la dama di jigeen sama pala li sa jekol suma ko waxon gem na dina xom tout ak yeen mu nan nga doon goor mu nan nga doon goor tay la doon jigeen ko xamantene buma ne ter goor ne kamati
la xamne tay aji yow ya beuti aji yow ndek doondi tu dara yow pour yow sali def ma yeungal kon yow capable nga li di wax ju ñaaw di wax ju sant sama dom man man day fatu dama ko jur fama ka wara juré yar ko fama ka wara yaré day fatu du tiaga tu ndayam xamul tiaga bayam xamul tiaga bang koy jing tiaga yow gis nga yow nak man sax nak damay sant yalla man mi don wax ndey fatu nopi nak bul joy dugal fi genna fi mangi doga xam sama dom kim ko sekkal yow mi capable la def li nak capable nga lene damay sante yalla nak wax alhamdulillahi rabbil alamin ba samay dom genn say loxo yi ndax yow nit ko bon nga yow fa jogal ñu dem yow fa jogal ñu dem wa tubo illallah astaghfirullah su len lol doy ko def na gëna ga avant ku mom message bi gëna day fa yow fal bu wata sama xol bi li ko ko gis xam nak li wa yow ndey yow fal ndey fa def li wa yow da fa dina def li di wax ju bon ñi duñ ay nitu dara way kané waron na fi fek ah kané fayul na bu xoromam nak kané fayul na bu xoromam lam digonté won ak man kané lam digonté won ak man def ci dara way doon jën day ja yow fa ñu dem bi la yéena bon yéena yé way di ngeen xam na ngay faatu lu do wala xam dafa yagul ni ngeen ni soxal di iñan di jay ciaga yéena ciaga yéena bon way sama doon di ciaga la bon dem leen ak seen gelaw li ngeen fi bayyi yeen lu ngeen añé allo cha Boy, si lo ne yang ci jam ah bon ndey fatou dem na mais day dem c'est parce que ndey fatou mérito wul boy carrière mais tamit en plus sax man ma dul nangou ben tiaga dugu sen galle diko yaax nonou comme moy lolu sama gan nga ah boy wuy ma sax après ma lay wat ci kanam mais bébé lan lay wax hein yow koy waxal sam benn boy la waxal tiat nan la kan may tiat tiat sam benn boy la buma don doxlo benn affaire ni rek wan ma tiat ma xol ki may tiat problème mom day faati ak ala mais bébé arrêtel yow lan la yow xam nga fami bi nga dugg ban fami la dugg man ni nga tassial amé loy wax ni yow kon yow li nga fi nek tegg de tass ka du keuru jaba yow li nga fi nek isa mais man bébé da nga wax man xawma la nga wax mais yow do musaxam pour yow mi do musaxam mi yow man dama bëgg jom wala man ci gënt la nek wala lan la mais bé arrête da nga wax man ma xam lan la yow yaay fatalu ay jamono fi la tok sa neeb di la joytu sama mak lu muy dund waaw ki amul ben beuneur budul lis negu sayam isa lan mo la jaral li pour lan nga def doxale ni ni kon yow problème bi lumuy am yeb may deg ndey fatou mi ngi nekat ci benen kon nekat yow ya jaar fi en tant que sama copain nekat yow ya def li kon chat man lay tegg dil xawma dalay tegg dil xawma teggu la dil lolu sama yone ko ci mais man comprendouma ci dara be degoma la yow doomu sa comprendre mais xawna won ne mom la xol dama lay wax lu touti ta du bari fekkal deli di ndey fat mu delu wat ci negu seyam bi wala nga xol lima la wax nga def ko wala nga ñakama mais lolu du problème mais be fo jëm man lolu du problème man suma xeye dina ko li jëndi tiad dina xamne man lepp lu mo yaak dina ko defal te du man nangu kenn di mala yaakal tamit liñ lay tuma lepp ya ko def parce que sa tour ñono fi du ben yon du ñaar yon bobu leg na ñi def ay recherche yow di la wër mënu ñu la tek lox mënu ñu la tek bëtt ben affaire dafa am ki di nday fatu liñ ko defon amna ci ay jamono nga am ben xalam jigen boko defon dang ko don jema saku mu bañ
nga am xalé goor yo ko bolé ñu violé ko ta xalé goor yo ko bolé ñu violé ko il paraît que dañu ka defé ñu kéne par bi xalé jigi mi ñëw fi porte plainte bi mu génné dañ ko topat topat ay traasam koj ko japp ko ray ko bo ba légui nak mënu ñu leen tek bëtt inspecteur bien vrai que li ngeen may waxal yépp dëgg la man mako def mais li yépp manque de conseil rek momo ci duggal ak mauvaise éducation manque de conseil mauvaise éducation ba leen bo leen défé lool neex buñ leen téggé lox ngeen ñëw di léwatal kanam nit day yar bopam tamane waxuma lool goor yi defon jëf ju ñaa jojo alañu fuñ nekk ñoon depuis lor la len gëj gis ñi dem nañ Espagne ñi dem nañ Maroc bo ba légui gisatuma li ah bon d'accord yo donc ce dossier c'est classé yo ce dossier classé nañ ko paré xam nga lutax parce que li ñoñu ron tudd yëp yow ya koy tudd ay inspecteur bu ci kenn ku nekk ron tudd 10 ans na la len buñ dé kaddi nga tudd 40 ans yow inspecteur buma def lol li yeb ne ma dis pas inspecteur buma wax inspecteur dama bëgg teud salamit xamne lol yeb ya koy teud inspecteur li yeb sama mais bo soxla tiat ni ngay duggé ci kër gi du yox comme num la neex c'est parce que bu ñëw di nga xam lépp deug la may ma tiat tiat papa yow papa mom jaaxa dék yoxa ñu reey mais da koy tag ma ko yett lén wé tay la lépp di leer eh yow kay isa da la fi lolu sa yoon neeku ci gara gis nga vocal bobu nonu ñu yone sa jabar tax nga fassé sa jabar chat mi moma ko sant boy dama mom ben japp te li gisuma kenn kuma ci meuna jappale ko dul yow ban japp la fani ñu genn sama mag dafa am soxna sum tak indi ko ci bir kër gi ndey fatou la tuddu te boy yow xam nga suñu famille ni mel te dañoo fonki jigen ko am ndam te koku ñu indi muy ndey fatou kër kër neena assalamu alaykum goro gor xam na nu mo do yak bopam ba yak ya xet ñu bëgg yak sama fami té lool man duma ko nangu lool nak la bëgg nga régler mako au plus vite tax bëgg na ko bu mu tok suñu kër lool du problème boy sama gaan nga sama lepp nga lool da nga yéx bo télo na ñëw ci man régler nako lool doyuma sax galandu té duma nangu ben ciaga di dugg seen fami du ko yak mais nak 50 min ngay tek ci ko table bi de boy gis nga affaire khalis bu mu dox sax suñu digënté loolu laj wax ma sama yaay dina fay lepp ba mat seuk loolu du problème na genn biir kër gi rek loolu la sant ok amul problème après nga envoyé ma numéro ak photo am whatsapp d'accord na la envoyé filiation yépp mais taxal bu am trace boy bu ragal loolu dara ak yaayam du bon bi ñoma jox 50000 francs ne ma digeen bu amon daw du dugg sama keur yo 50000 motax ta jax deru jam ni ñu yaxé deru fat motax ma doxale non yow ya mëna fenn yow lan la lay doy ak luma sékk yow ba dina jox sama 50000 grand ya lenn la lay xamal jabar ju bax nga am demal nga jël sa jabar yow bo fi génné di nga xam lepp deug yow mëna fenn yow da ngay mëna ko yak sa tuba yow ki bu ba yow ki mo mëna fenn romni romni yow xam nga ni kuy 724 pir yow yaay pe yow yaay pe yow aji yaama bet ah aji yow kon da ngay jangal sa dom ji fet ak diko jangal ay tejjir réagir ah da muy réagir da muy wax ji ni la ni sey jeug ju bax dañi am dom ba pare di jël sen dom di len jangal fel ak ay tek dil aji yow nga yakkat li nga def yow sa warugal dama ne fi dal ku fi teggo ni tama xoma ni del la ñaari gum nuko xol fi di waxe mo fi ñew am ndaw ma football ko ci biti man sama jang tay bokku na tari ba rafet li la yow wax nga wax ji yow wax nga wax ji yow da la jurul kadet kan pokko yow lan ngay wax ni bo juron kadet la wax ni jël jabaram diko toroxal wa dama lay laccu lan moy ndaw
xolal lan moy ndaw amul ndaw dal genn nako fi ko amul ndaw du fi duggul lan la dama ni la way yow dama ni la nita ngi fi amul ndaw sey ba de nita ngi fi ñew fess del yaangi deggu ba te sey ba du am ñett fan wala du mu ñal ay gorom yaangi deggu ba yow mi nak ya bon yow ya yees yow sa bop sa musse bu xonku gi nga sol ni ku la gis xamni yow ku bon nga ku yees nga yow amo ak yow sey yow amo sax yow yow sarango sax yow yow luma la bëgg waxe ko yow nit ku bon gi nga doon ah legui dal ni ngeen bëgg nekké sama kër yow ni nga bëgg nekké sama kër li nak du am ah li du dem dé légui nak xamuluma lay xama kané demal nga jëli sa jabar mu ñëw ci kër gi may borom kër gi tamay sa bay genn du ko fi genn yeen ñaar nak seen problème ma koy réglé Kadel, yo man ba meuna jurul kan mo wona jur sa papa xolam mo tang rek motax mo jurul ba de deug eh di sa fek jurum ndax lu may def ni kenn duko def do jur kadel degluma da ngeen ma panje ñep kadel meñ na ni man ma la jur kadel yo bëgg tuddo ba tay man nga xam dina dem jëli wat sama jëbël andi ko ci kër gi ta do ci man dal eh yo ñep di ngeen ma wax kan sama yaay yo ñep la wax la mëna démé ni rek la mëna démé man mënuma ñuul nga ñuul sama papa ñuul kader ñoo bëgg xéss mën ta nek waxu mo ci nek yow dama bëgg war yow tamit lu mu dugg suba ba ngon rek yow mi ya am ci duggal way na la leer ni sama papa suma yegul fi may wax su del waru europe yu balam bakkat na genn kër yow su boba ben dom nga ñak mais ñaar dom la ñak wala fenn nga dul genn yow ñeppay dem ba mu dess yow pour yow rek ñepp dem amandu rek dama Yo tax ma ni na amalo bo nga dara amalo ni may xaw la wax je me tue xaw la def ak ko rek da ngay jappal Yow ya bon ya yees Yow lan la Yow dal ay Ozi bilalai, mina shemani, ora wajimilai.
xana xamone yonent bi téré na goor di jël loxom diko tecc loxo jigen ci ko haram dafa ni li an yutana ahadukum bi mihyatin min hadidin khairun lahu min aymasa jil dahu jil abrar jil damratin tahruhum neena su fekkonté dañu jël weñ gu toll nebik diko daj ci seen bop yi bu muy feul ci souf mo gën ci en ke mbugal meen dexa di jël seen loxo diko tecc ci loxo jigen ju len haram sonu ko yaang ci yor yor bi ma ngi ñew egg feulé ci grand place parce que man ak ñom mars dañu am waxtaan bu ñu wara waxtaan xuna inshallah bu ci kanam ba non ala jini waxna la ba tay ni la ñi yoru mu len di len jox des passe bo len di dundale ay ponkol yu toll ni wara mëna ub lamb tedd ci bir kër gi ban la mo jox ni 10h25 mais nekku ni que la distance va se mettre entre nous et qu'on va se perdre. Mama sama jabar la bëggul ton liggéey fi la koy liggéey ci bir kër gi sey ci ngamb la bougerul metal wa salibu li nak jigen ci sama kaw la salibu jigen lay indi ci bir neeg bi ci sama digg la lima gëna naqari ado may la la ca salbu pour ma fay teud nga la yow bunul dara sax warna liggéey jëriñ bopam bala sax muy jëri tay yow dooma dimbali mama ñu dugg ci mama mais dama fa yoni ni xana bu ñang ko jëb la am ba sama tante jëb nañu billa wala da xam wax dara sax mam baat mo dé ci neeg ba mu am fa ñaari fan ñu diko wër ubi neeg ba fekk mu dé ba wo ko mu mel lu ma yow ndax yag nañ mané dëng nga ay gaaf Thank you, the phone.